alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala cher na mu benn bu dul war a jaam bu dul moom noo ngi balu àq ñëpp te di leen balu àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp bokki suñu xutba tey mi ngi jëm ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne unzur aqaaka zaliman aw mazluma na ngay dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dafa war a jàppale mbokkum julitam bu fekkee ne dafa tooñ da ko war a jàppale buñ ko tooñee da ko war a jàppale xadis boobu bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee benn waay jóg na ko yaa rasulullah nit de xam nan ne su fekkee ne la dañ koo tooñ xam nan nun koy jàppalee waaye bu tooñee xamuñu nun koy jàppalee moo tax mu ne naka lañ koy jàppale bu fekkee dafa tooñ bu boobaa yonent bi sax nee na da nga koy yiir ba noppi xamal ko ne ko yaa tooñ ca tere ko tooñ bu boobaa nee na jàppale nga ko nit ki nga xam ne dafa tooñ nga ne ko da ngaa tooñ bu boobaa jàppale nga ko xadis boobu Buxaari ak Muslim moo ko nettali boo koy li waral xadis bi mooy dafa am ñaari xale yoo xam ne danoo jotee benn xale bi bokk ci almuhajirin beneen xale bi bokk ci waa lansaar ñoom ñaar ñu jotee mel ne luy xeex wala ñu dóorante ñu jekki-jekki xale bi bokk ci waa muhajirin ne yaa lil muhajirin maanaam woo ay bokkam ngir ñu ñëw xale bi bokk ci waa lansaar it wax na yaa lil ansaar yi yonente bi saa sallam tëll ne leen waaw lan moo waral ngeen yi woote jaahiliya gi lu ko waral ma sa daawa ahlil jaahiliya ñu daal koy tontu ne ko ñaari xale yii yonente bi saa sallam ñaari xale yii danoo jotee di dóorante bay waaj a reyante kenn ki fa kasa ahaduma mooy kenn ki dafa fekk nit ki benn xale bi ci maanaam jëlee ko gannaaw rek mën na ku ko wéq ci gannaaw mooy kasa al kasa mooy dóor boo xam ne dafa gannaawee mu wéq ko ñu dem ba maanaam mbir mi ëpp doole ba kenn nar cee loro yonent bi sax ne loolu ayut waaye nag su boobaa kenn ku ci nekk na dimbale mbokkam wal yansur rajuli aqaahu zalima aw masluma ca la yonent bi sax wax ne nit day dimbale mbokkam bu tooñee wala buñ ko tooñee ñu ne ko waaw nit de buñ ko tooñee mënees na koo dimbalee ndax dañ koo tooñ waaye bu fekkee dafa tooñ nag noo koy dimbalee yonent bi ne da nga koy tere tooñ nit bu tooñee da nga koy tere tooñ nee na su boobaa dimbali ko xadis boobu nag bokk yi dafa am ay tomb yuñ ci génnee yoo xam ne dañ ko bëgg a labirinte ak bokk jullit yi muy ay njariñ bi ci njëkk mooy ci biir xadis bi danañ ci dégg ne parparloo baaxul nit wërta parparloo ci lépp lu mën a doon moo xam da ngaa bokk ci askan wi dana jotee ak askan wee saw askan tooñ askanu jàmbur nga jàppale saw askan bu boobaa da ngaa parparloo réew mii danoo jotee ak beneen réew maanaam Sénégal jotee ak beneen réew nga doon ab sénégalais tax nga jàppale sam réew fekk sa réew ñoo tooñ bu boobaa yaa ngi parparloo wala li xew ci jamono nit da ngeen di bokk ab sëriñ wala ngeen bokk ndey wala ngeen bokk baay mu nekk ci tooñte ngeen bokk sëriñ tax nga jàppale te léegi-léegi da nga ko ciy dégg da ngay dégg nan da ngay dégg léegi taalibe nan diw de maa ngi moom ñoo bokk sëriñ kii de kon war naa koo jàppale wala diw de maa ngi moom ñoo bokk nangam kon war naa koo jàppale bu fekkee dafa nekkul ci dëgg da nga naan ko nekkoo ci dëgg bu fekkee rek joo bokkal ndey ak baay la sax nekkul ci dëgg da nga naan ko nekkul ci dëgg bu fekkee dafa tooñ da nga naan ko diw yaa tooñ waaye li ëpp ci nit ñi léegi ci parparloo la nekk bu fekkee doom joo jur la wala jarbaat wala mbokk wala kum mën a doon nekkul ci dëgg da nga naan ko nekkoo ci dëgg doonte da ngeen a bokk deret léegi nag loolu amatut li ci ëpp ci nit ñi sa mbokk mooy tooñ nga farle ko bu boobaa nag la yonente bi waxoon defoo ko
bu boobaa da nga ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon defoo ko kon danañ dégg ci hadis bi ne par parloo ci wàllu xeet wala giir wala deret wala mbokk l'islam da koy tere muy benn ñaareel ba mooy danañ dégg waat ci biir hadis bi ne nit ku ci nekk da ngaa war a taxaw ci dëgg doomu aadama dafa war a nekk taxaw ci dëgg su fekkee ne nit lay tax mu taxaw ci dëgg mooy donte yow ki nga bokkal wala ki nga féeteel wala ki nga jegal moo nekkul ci dëgg nga ne ko nekkul ci dëgg léegi nag dañuy gis loo xam ne bokk yi kii nekkul ci dëgg ñu bëgg koo ne ko yaa ne ci dëgg ca nekkul ci dëgg loolu nag jaaduwut ca bari na ci ñoo xam ne seen mbokk day tooñ ñàkk nekk ci dëgg ñu ne ko yaa ne ci dëgg attan ci loolu nag lu ne ñu attan ko ci ngir ne ko rek yaa ne ci dëgg wala mu génne kàddu goo xam ne du dëgg nga ne ko yaa ne ci dëgg wala mu doxale noo xam ne du dëgg nga ne ko yaa ne ci dëgg su boobaa nag jëfewoo li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadith bi kon nit day taxaw ci dëgg lu coori bari lu problème bi bari ak problème bu mu mën a doon lu jafe-jafe yi bari ak jafe-jafe bu mu mën a doon féeteel fi dëgg nekk donte ka nekkul ci dëgg mooy sa mbokk sax féeteel ci dëgg nekk qulil haqq wala wudi'a sikina yaqtaluka al-an sallallahu alayhi wasallam waxal dëgg donte doon teg paako buñ jëloon paako teg sa dox bëgg laa rey bu dëgg jotee waxal dëgg gaa yi nag doxewul noonu kon li ngay dimbalee sa mbokk mi bu fekkee ne dafa tooñ da nga naan ko sa waay yaa tooñ bàyyil tooñ léegi nag da naan ko yaa ne ci dëgg foo waaye fu mbaxana nekk benn nan fa dem maa lay jàppale loolu moo fi am maa lay jàppale bu dee ku am kaddu wala mu am alal kaddoo ma tax mu ne ko maa lay jàppale waaye xam na ne kii nekku ci dëgg wala alal tam bu ko jàppale ci xam ne kii nekku ci dëgg su boobaa nag gën na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci hadis bi unzur axaaka zaliman aw mazluma ma war a dëgg moom fu mu la fekk na la fa baax dëgg fu mu la fekk na la fa baax ak lu métti métti wax ko ci yàlla tax bu ci xool dama cee rus diw a tax mun maa wax nangam ab jullit di doxa noonu ab jullit lépp loo xam ne ne muy dëgg ca wax ko war koo jot ca xam na ne lii mooy dëgg na wax dëgg ji rek ci yàlla tax bañ cee parparloo waaye nag lépp ci jullit yi léegi dañuy parparloo léegi mais da ngay gis koo xam ne sax maanaam sa intérêt la yor mu nekk ci dëgg nga xool intérêt jënd ko yaa ne ci dëgg déedéet loolu du leen lu mu nekku ci dëgg ne ko sa waay taxawal nekkoo ci dëgg bu doxale nii nga war a doxale bu dee sa dooma nga ne ko nii nangam bu dee sa jarbaat la nga ne ko nangam bu dee sa sët noonu bu dee sa soxna nga ne noonu bu dee waaye nag xam ne kii nekkul ci yoon ba noppi nga ne ko yaa ne ci yoon loolu ma ak parparloo te li ëpp ci doomu aadama yi loolu la ñuy def kon loolu des na ko jàng ci xadis bi ci des mooy des na jàng ci biir xadis bi mooy jullit yi dañoo war a jàppalante jullit yépp dañoo war a jàppalante doon benn kenn ku ci nekk sa yitte sa morom di sa yitte sa bëgg-bëgg yi sa morom di sa bëgg-bëgg kenn bañ setaan kenn ci aajoom ak yitteem waaye julliti léegi soo xoolee julliti léegi kenn ku ci nekk fa ngay jàppalante sa mbokk fa ngay jàppalante mooy mbokk mi nga xam ne rek moo la gën a jege moom yitteem yaa nga ca nangam ak nangam mais dëkkandoo bi nga dëkkal ci muy ab jullit ne yow nag war ngay taxaw ci ay yitteem di ci mën a góorgóorlu loolu mbokk yi daan ko jàng ci hadis bi kon jullit yi na ñuy jàppalante gi ñuy jàppalante nag buñ ko jàppalante te ci benn côté yow am murit nga kon murit bi laa war a jàppale ki ab tijaan la tijaan bi la war a jàppale ki ab xaadir la ab xaadir la war a jàpp déedéet innamal mu'minuna ixwa jullit yépp ay bokk la gis nga wàllu tariqa ay yoon la yoon yuy àggale nit ci yàlla mooy wàllu tariqa boo déggee ñu ne ab tariqa sax mooy yoon wóorta sax it jullit yi non wala ñuy teqali ko wala ñuy ñàkk waxante dëgg wala ñuy jàppalante wala dimbalante wóor ko tax kenn ku ci nekk bu fekkee ab jullit nga mu def julli rek taxawaay ba war ca yow ak ca moom def ko
bul xool ne kii ab nangam la ab xaadir la ab laayeen la ab nangam déedéet yow war nga koo jàppale ko kon loolu war nañ koo jànge ci biir xadis bi beneen bi ci des mooy te mu bokk ci li war a jànge xadis mooy dimbale sa mbokk ci bu tooñee wala ñu tooñ ko fardu kifaaya la bu ko ñenn ña taxawee wàcce na neen ñi mi ngi mel ne julleem néew wala gungam néew fardu kifaaya la bu ko ñenn ña defee wàcc na ñenn ña noonu la dimbale sa mbokk bu fekkee dafa tooñ wala ñu tooñ ko mu doon fardu kifaaya ñu ngi koy àtte ci tribunal ba wala yóbbu nañ ko police wala yóbbu na ko nangam ñenn ña buñ taxawee taxawe loolu wàcc ñu ci des loolu des na ko jàng ci biir xadis bi beneen bi ci topp mooy ñu bàyyiloo waxambaane yi jàngat biñ ci war a def ci biir xadis mooy waxambaane ku ne xam ne bu toll ci digg dooleem mën nay falaxa rek mën nay falaxa lu ko neex di def waaye liñ ko war a tàggat ci kattanam googeeg dooleem jooju mooy bam bañ di tooñ mooy mu jariñ am réewam te jël kattanam googi dem jaame ji ko yàlla waaye entraîné na ba jàpp toll na mbërum làmb waaye kenn du wax ku wax nga tëral ci kaw suuf boo nekkee ci dëgg boo nekkul ci dëgg sëñ bi loolu ab jullit du ko def te kattan gi la yàlla jox bokk yi yàlla dafa ko jox ngir nga jaamoo ko waaye joxulu ko ngir nga lor doomu aadama moo tax làmb dafa xaraam de gis ngeen làmb bëre daganul mu ne neexute wax nag suñu réew mii di Sénégal moom xam nga li tax làmb dëggalul dóorante bi ak gaañante bi ak wuññante awra yi dégg nga ak yeneen yañ cay def xërëm yaag njabar yaag lor ca nit ak yooyu mooy tax làmb dara dagalu ci ak jaxasoo góor baag jigéen yëg ca am yépp après làmb sax moo gën a garaw après làmb agression yi ci am bokk yi moo tax làmb daganul seetaan ko sax daganul làmb daganul seetaan làmb daganul te fu ndoole nii ne aka naqaree dindi ci réew mii ndax koo ca gis mu ne dama cee bëgg a teral yóbbu sama baay màkka wala sama yaay màkka wala nangama nangam alal ja ngay sàkk lépp lu dëgganul alal joo ci am dëgganul mais alal jooju mënut a yóbbu kenn màkk demul màkka tabaxul jumaa deful dara ca lislaam alal ji alali làmb ndax dëgganul kon loolu it nañ ci bàyyi wala xel kon ndaw li bu amee kattanam googu na ko delloo yàlla na dem jaamu ji ci yàlla def ci lu baax moo gën mu di ko korfañ ay nit di dóor di pattali ba tëkkee damaka génne yeneen kon loolu bokk na ci li war a dégg wala ci xadis bi beneen bi ci des mooy nan bàyyi xel ne ci biir ndaw loolu ak ndaw dafa gaaw ci xamul lu koy mujjee ndax kenn ku ne xam nga looy mujjee bokk yi ku xam sa mujj ëllëg amul ku dul yàlla moo tax di ñaan yàlla di mujj rafet lu am solo la ginnaaw yoo xamoo lu lay mujjee ci xamoo fan la dee di bettee gaawantu jublu sa borom subhanahu wa taala léegi nag nit ñi moom li ni jàpp mooy xale du faatu damay dox sama ndaw ngay dégg kàttan la lay nga damay dox sama ndaw ba ci suñ mbokk jigéen yi sax jigéen ñi da ngay gis koo xam ne mbokk yi du julli du woor du def dara toll ci jànku wala muy ab jeeg bu mag soo waxee mu ne damay dox sama ndaw su ma amee nangam balaa booba yàlla mën naa jël roo mu faatu kon dox sama ndaw am te yàlla dee moom xamul ndaw xamul gone xamul mag kon loolu war nañoo dégg ne nit ki ginnaaw xamoo lu lay mujj rek am po da nga koy teel a dagg da ngay teel a bàyyim po soo xasee mësoor jublul yàlla xam xuduud yi bañ koo jéggi loolu bokk na ci li ci war a dégg bokk na ci li war a dégg tamit ci xadis bi ci ñaari gone yooyu nga xam ne ñoo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lii mooy mën naa indi guerre ndax famille bee bu ñëwoon ak famille yi famille bee muhaajiri ak alansaar yi bu ñëwoon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawa ahli jaahiliya leen wax bu kenn ku nekk sa famille ñëwoon kenn ku nekk jàppale sa mbokk du indi guerre bari na ci mbokk yi problème bu am ci kër wala ci penc ay gone ko fa indi ab famille ko fa indi problème dana am ci penc ab famille ko fa indi problème dana am ci kër ay gone ko fa indi léeg-léeg da ngeen ko gis jeeg gi sëy ci kër gi kii day dóor sa doom wala kii wax sa doom daaw nga dóor doomam problème ba daal di am ñu xuloo man caa xeex ba lu ne am ca te ñaari gone yi ñoo ko waral ñaari taalibe na ci penc di ruuxale dem ca sëñ bee waxale ba ñaari sëriñ soo ci teqali ko day am wala ñaari famille na ci penc famille boobu fexe ba ruuxalante ba penc ma am problème te ñu ngi koy gis
man Abdullahi lu ma la wax rek am naa ci ay firnde te ñu ngi koy gis ci penc yi léeg-léeg da ngay dem ci askan du am coo xam duñ laalante duñ bëgg a gisante léegi-léeg ñooy bokk ndey ak baay la leen ruux ak la leen yàq ñu ngi ca biir famille ba yooyu nag bokk yi baaxul kon lii yonent bi sax wax ne bu fekkoon ne waxu leen loolu waa muhaajir ñëw waa ansar ñëw xar ba mën naa am guerre te ba boobaa musiba war naa am moo tax yom sax ndax ne da ngeen ñi def jëfi jaahiliya loolu kon war nañ ko mën a dégg ci xadis bi beneen bi ci des mooy muy fukkeel bi mooy bokk yi problème bu amee ña ko yëg balaa problème ba tasaaroo nañ lijjanti problème ba ñun nag duñ lijjanti problème dañuy bàyyi ba problème tasaaroo ñu soog di jóg lijjanti problème kër gi am na problème ñoo war a lijjanti problème bi nañ ko lijjanti ca par parlo bañ ca am pénc bi am na problème ñoo war a lijjanti pénc bi nañ ko lijjanti ca par parlo bañ ca am marsa bi noonu dégg nga faneen ak faneen noonu mais dañuy yëg problème bi ba noppi bàyyi ba problème ba màgg ñu jëm koy lijjanti kañ lay sotti problème ba da daal di law su ko defee ak noonu akum bañu daal cay juddu kon xallul masakil maanaam solution balaa problème a màgg war nañ koy mën a taxawal léegi nag ñu bari duñ def loolu dañuy bàyyi ba lépp màgg yow lii waroon nga ko mën a saafara nga bàyyi bam misaal dama la jox misaal rek léegi-léegi nit ak soxnaam na ci biir kër gi jotee ñu war koo lijjanti dañuy bàyyi ba dóorante am ñu soog di jóg c'est fini jeex na loolu xàllu ba la ci am mën nañ caa demante police wala lu mën a doon loolu mel noonu mag ñi bu njëkk ci biir léegi bi leen daan waxtaane lijjanti problème yi te du egg ci penc bi léegi nag problème yi day àgg ji ba ci penc bi weesu penc mi dem ca tribunal yi weesu tribunal dem ci àdduna bépp kon war nañoo jàng ne maanaam nañuy turé ay solution balaa problème yee gën a ëpp suñu loxo te nag mbokk yi problème yee nga bari kër goo ci dugg mun joo ruq-ruq joan jëw te naqaree lijjanti lool ca kilifa yaa nga ca biir kër ga am na ci loo xam ne xam nañ ko waaye danoo bàyyi danoo seetaan duñ ko def soo liggéey nag njaboot gi tasaaroo kenn ku ci nekk jàppal sa morom dara su boobaa dooñu bàyyi yu teqali ko sax dañ koy gis te loolu dara waralu ko du ay problème yu am ci kër yi kon war nañoo mën a di xàllu masaakil yooyu balaa ñu àgg foofu moo tax yonent sans wax ne kon fukk yooyu mooy fukk yi nga xam ne bokk yi war nañ koo jàng ci biir xadis bi xadis bi ci des na mooy fi ñu mujjante la mooy yonent bi sans nee na ngeen ñu ragal ñaanu kun tooñ nit boo ko tooñee ñaan nga mu lay ñaanal yonent bi sans dee ko ragal yàlla nee na bis bu la ñaanalee ñaan nga lu mu mën a doon tëb ay jamono la wala xiinin fi ma yowmal qiyaam yàlla nee na ñaan googu mën naa ñëw ma nang ko beneen riwaay dikk ne dee leen ragal ñaanu kun tooñ donte ab yéefar nga tooñ yéefar bi bu fekkee yaa ko tooñ mu ñaanal la yàlla donte ab yéefar la suñ borom nee na ñaan googee dan mën naa ko nang donte ab yéefar la beneen bi ci des mu wax ne dee leen ragal ñaanu kunu tooñ donte ab kàccoor la nit koo xam ne ab kàccoor la nga tooñ ko kàccooram googee moom lay jariñ moog yàlla waaye tooñ googee su la ko baalu bu àllëgee yàlla bu ko ñaanee bu la ñaanee yàlla mën na koo nangu kon yooyu yëpp bokk yi war nañ cee bàyyi xel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku tooñ sa mbokkum jullit moo xam da ngaa teg ci ab daram lu ñaaw wala nga jël alalam wala yu mel noonu nee na balaa ñoo dem bis penc nga xam ne alal amu fa dina amu fa jéem leen koo lijjanti fii balaa fee jëm ndax fekk buñ fa xasee egg nee na jëf ju baax la yàlla di jël di faye ay tooñ waaye du alal ak i diina ak i dirahim kon nag loolu ñu bàyyi ci xel su boobaa tamit jëf ju bon la yàlla di jël di delloo ki nga xam ne moo tooñ waaye du ay dërëm waaye du ay dinaar moo tax bu demee ci Jawhar Nafiis Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na tooñ ñaar la nit da nga ko tooñ ci alalam tool ko ci dërëm nee na ki nga xam ne da nga koo tooñ ci alalam da nga koo sàcc wala mu lebal la fayoo ko wala nga mu trial wala nangam Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee ne kooku ma ngay junj dama delloo ko alal ja ne ko sa waay lii kat maa ko sàccoon sa waay lii kat yaa ma ko lebaloon sa waay lii kat maa la ko trial maa la tafu woon Sëñ Tuubaa nee na nga def loolu nee na bu fekkee ne nit ko faatu na yàlla dogal nga bëgg koo fay alal ja fekkal way donnam ña ko war a donn nga leen diw seen baale wala seen maam seen nang alal jii ci moom laa ko jële woon maa ko sàccoon maa ko def naa delloo bu fekkee ne gëstu nga ba gisoo kenn ko mën a donn Sëñ Tuubaa nee na sarkal alal jooju boo léegi yool ba fekk yool boo dee nga sarxe boobaa ba ñu jox ko waaja muy benn ñaareel tooñ bi mooy ci der da ngaa xas ni
wala nga jëw ko wala nga tuumaal ko wala nga waxal ko lu du dëgg ba mun ta jaar ci penc mi mun ta génn këram li xew jamono jekki-jekki rek wax ci nit loo xam ne yow xamoo ci dara diw nangam yàqub deram jëw ko def ko lu nekk dégg nga sëñ Tuubaa nee na nang ka dem baalu ji ak balaa bi feeñ ñëw na ko sa der bi kat maa ko yàq maa ci def nangam ak nangam nee na su fekkee ne defoo loolu bu demee ba yowmal qiyaama akbar jot bis boobee nee na fayanti koo ci ay der amu fa sëñ Tuubaa nee na bu boobaa sa jëf ju baax ji nga jëfoon li jël jox ko dañuy jël jox ko ci la lay fay kon nag képp koo xam ne amee nga nit ki ak tooñaange fii ci àdduna bu fekkee ne loo xam la demal nga baalu ko ak jéggalu ko bu fekkee ne loo xamul la ñaanal yàlla mu jéggal ko su dee alal ak yu mel noonu demal ngeen delloo ji ko wa anna al xiyaamata ati loolu dina yàgg yàgg yowmal xiyaam dana ñëw te yowmal xiyaam bu ñëwee yàlla dana dajale ñëpp te kenn ku ci nekk dana la ati wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda yal na yàlla dafa déggal topp yal na yàlla jéggal képp koo xam ne amee naa la tooñ maa ngi la ko jéggalu ci yàlla tax képp koo xam ne nag tooñ nga ma man jéggal naa la ko ci yàlla tax yaxfirullahu lana wa lakum wa li saari muslimin amin